ولي رادهم درا ولي كرم الجنبا أقاسني الحنان من كيد من خلا وسالكنا للخل لي بر ما ينبا sunu sëriñ nag laay laaj sëriñ bi dow nañ kilomètres yu bari yaa ko gis romb garab yoo xam ne li ma mën a waat mooy tey la ci sa bët njëkk a tege ak forêt bu tar une forêt vierge mu mel ni c'est la première fois un négro africain taxaw fii wax ne raditu ani baaxi wa an xayri xalxihi wa fii matxihi jawastu kaaban wa asar ñu dem ba mu yàgg ñun xiif nañ di lekk ay barget ku nañu jox la loo xam ne mënatoo muñ xiif bi nun ak sëriñ bi tey boo nu doon wax dimension sëriñ Touba ci li nga nu ci mën a rotal murid yi dégg ko lan nga lay wax ak li nga jàngat ci yoon sëñ Mamor sëñ Mamor foore bii de yaa ko gisal sa bopp àll bii de wax dëgg yàlla nga xam ne àll bu mel nii moom man maa ngi ci doog a teg sama bët fii de ku fi am ñetti fan te moom buy jiwoo sa borom kooku moom mat naa siraat kum doon waaw àll bii de moo tax kuñ fi mas a indi ci gaa yu baax yi moom fii la des digg foore bii nii nga bàyyi fi jëmm joo xam ne waruloo ko lekk waruloo ko naan waruloo ko bërëb bu mu dëkk te àll bi boo ci duggee lu ne ngi ci lore ak yi gaañe ak yi nga xam ne day matte xeeti godd yeeg yooyu nga xam ne te Sëñ Tuubaa doon jëmm joo xam ne moom dafa bari yoo xam ne da ko jaayante fi ne tey jëmm la joo xam ne bokk na ci wax na ne bokk na ci yim jaayante mooy du wokkutu du faxas lu koy matt du geesu du toog te jubluut penku du rey dara itam du lor dara ci loxoom ba tax na fii moom wetam sax ngay xaw a def da nga doo xam ne fii moom da nga doo xam moom lu fi doomu aadama mën a nekk waaw juróom-ñaari at ak lu topp te nekku ko ci mën na ne xam la lim nekk ci biir nit ñi lu néew a néew la te amu fi mbokk amu fi kenn koo xam ne moom la xam wax na ne bis ba mu njëkkee dégg ñaar ñu làkk wolof keroog nee na da ko fàttali réew ma ne mu toog diglu leen bañ àggal ca la way nag xasidaam googee ala inna ni usni ala xayri mun aymi wala ashtaki lil xalqi min faqdi anami ngok moo tax Sëñ Tuubaa moom jëmm la joo xam ne moom baat bi murid yi wax naa amul morom baat bu wér a ngi noonu loolu baat la boo xam ne dara gën a ko dëggu ndax jëmm la joo xam ne li mu li xaj ci dund gi li mu dékku doomu aadama yi kese mënu ko dékku moo tax mu daa waxam joojee ne xustu xayaatan laa tura li xayri mujizatan baanat li udni xayri fii moom dëkk bi fi ne te lu dara itam xam nga jëmm joo xam ne warul luñ la dara man gis naa mbindam moo xam ne wax na ne tumuranke naa ci ak col ak ci lu muy jëfandikoo nee na jëfandikoo naa fi loo xam ne ñama bàyyi ñu gën a ñàkk lu ñuy dunde dawuñu ko duñ ko jëfandikoo nga xam ne woor na fi weer woo xam ne wax na ne ab xaal la ubbi saa yu dog jotee mu dog ci ba weer wi jeex fi mu ne li la gën a jaaxal mooy waxtu julli sax moom xam nga loolu xar baax la koy xamee moom waaye bis yi ak weer yi nan lay xamee weer wi kii na loolu moom nee na ba mu agsee rek la tàmbali di natt weer yi ak di ko bind ngir weer wu dee mu xam ko waaw kon sëñ Mamor fii moom boo fi ñëwee moom da nga xam ne maanaam nit ñëw fi am fi ayu bis rek ci digg àll bii ñu bàyyee la ak sa bopp waxuma la sax say noon moom nekk la ak yow di la lor ak di la xajamal sa dund waaye bàyyi la ak sa bopp ci digg àll bii am fi ay bis mën a delluwaat sa kër rek ci jàmm loolu xar baax la moom xar baax gu rëy la moo tax Sëñ Tuubaa amul morom yàlla na ko yàlla fayal ñun nag xëy na mënuñu la mënoon gis nga ban jógee ba léegi noo ngi noppalu ak taxaw ak waxtu ne ñuy jëfandiku
ak di xewlu ni nga ko waxee fàggu ay xewlu yu bare bari waaye foofu mooy tolluwaayu aji néew doole loolu lan man rek mooy di ko bëgg waaw garab yi nga gis gaa yi ndox yi ñuy barkelu ci luñ ñu romb barkelu fa itam garab yi taxu leen a jóg jëmm jëfi jaaroon moo leen tax a jóg waaw mooy wala qad amurru ala la imi wala qad amurru ala diyaari layla uqabbilu dal jidaara wa dal jidaara wa ma xubbu diyaari saxaf na qalbi walakin xubbu man sakana diyaara waaw jëmm jooje moom la ne xeeñtu waaw sëñ Mamour jërëjëf Mbacke xam naa dañ koy noppal waaye fi mu bàyyee rek mbokkam mu baax mi di Serigne Baye Dame di grand conférencier ci làkk yu bari waaye di sëtu borom saam Maam Mor Jaara mu mel ni maam ju tedd ji lañ indi woon fii mu daj fi coono yu métti Serigne bi gis nga fi nga romb li ma laaj Serigne sa mbokk mi sëñ Ahmadou rek muy barab yu doy waar yoo xam ni koo bëgg ci moom noflaay yaakaar naa doo ko indi fii ana lan nga jàngate yoon wi ak ban message ngay jox murit yi ci pas-pas ak dimension ban lan war a tegaat ku tedd gis. jërëjëf sëñ Mame Mor maa ngi lay ñaan nag yàlla fay la nag ci yittewoo gi nga yittewoo mbiram mi ni ndax yittewoo mbiram fi ne nii amul lu ko ëpp tiyaaba ndax koo dimbale ba mu xam ko rek yow jariñ ko dafa am mbokk yu ma ci doon waxtaanal léegi far nga ñëw laaj ma ci maanaam day mel ni xaw naa doon farata ci murit bu ne mu ñëw fii ndax buñ naan la ndakaaru am na nga koy ci télé bi dëgg la waaye nga dem ba ndakaaru doo bokk ko gis ca télé ba waaye nag bëri na murit yi lu ñuy wax loo xam dañ koo gëm te muy dëgg waaye boo leen ko laajee muñ koo layal waaye boo ñëwee fii da nga ko mën a layal li ngay dégg ñu naan Sëñ Tuubaa amul morom du fanatisme de waaye ñun ñëpp xam nañ ne boo ñëwee fii coono yi fi ne ñi ngay dégg ñu leen di nettali Sénégal ak fan fu mën di doon baax nañ lool cër yàlla yu mag lañu am waaye ñëw fii am fi lii mu fi am man koo dékku delluwaat moom logiquement ci raison rek mënuñ gisuñ ko man mais da ngay xool say noonu yoo xam ne nii ñoo yuli fi réew mi nga xam ne ñaarte na Sénégal donc population bëriwut ñaarte na Sénégal ñu yilif Mali Côte d'Ivoire Sénégal yilif lépp ami ngànnaay jëmm ju tuuti joo xam amut dara lu ko taxaw maanaam Sëñ Tuubaa dañ koo tooñ goo xam ne li mu doon wax naan zalamtumal abdallazi laa yantaxim tooñ ngeen jaam bi nga xam ne du fayu waaye jaamu ki nga xam ne moo koy fayul ñu indi la fii biñ ko fi indee juróomi at nga xam ne indi la rek bàyyi la fa léegi ci biir bato bi fam jëm moom xamul nu mu mel xamul ñaata fa at la fay am yan condition la fi fekk waaye moom bi mu agsee rek dafa sant yàlla ci féex gum nar a féex ngir mission bi mu bëgg a def ngir ñun ñu mucc am barke bii ñu am jàmm ji ndax da la wër ne moom bu ñëwutoon fii yow mii ak man mii yeneen tur la ñuy tudd maanaam duñ am jot gii ñu am ngir mën a jaamu yàlla kon moom dafa xamoon ne am na luy xew moom na ko yanu ngir nit ñi mucc da ngay imaginer ku toll ne Sëñ Tuubaa nga xam ne bañ koy yóbbu fekk na mu seexal maam Cheikh Rafa jox ngërëmul yàlla sëñ Daam Abdourahmane Lo jox ko mag ñu bëri ñoo xam ñu feesoon dell ci yàlla la ñëw ci moom jaayanteeg moom mu am lépp ci barke nangu ko faa bàyyi ngir jaam ñi mucc mu ñëw maa yomb 5 ans yoo xam ne nii néeg bu fanaan sax amu ko noo ngay xool lool ci toroxal asgor am mbaar la yoroon moo xam ne nii dara waru ko moom li mu yitte woon mooy liggéey bi mu liggéeyal Yonent bi sallallahu alayhi wasallam na mucc nga jóge fa làmbare na lépp juróom-ñetti at bu doonoon kaneen mën nañ koo layal ne wax dëgg yàlla yëf nar naa métti loolu mën na fay bëri na maslaa ak tubaab bi dellu àggale bi liggéeyam waaye moom dafa am garanti nag ngoonu àjjuma googee nga xam ne ci la bind xamitu ma yaxsimuni mina darar di xasbunallahu wa ni'mal wakiil ci la ko Yonent sallallahu alayhi wasallam wax ne ko wëyal bul ragal lor lépp lu nar a ñëw danaa la ko wax moom nag mu xam le ne ruu gi sakku ma ko bay xam lu mu àttan waaye luñ ma teg yaram bi dana ko àttan kon Sëñ Tuubaa ma
waaw amul morom ji moom yëf yi mënta jeex waaye amul morom ji lees mën a layal la dug daanukat koo xam ne nii da ngaa fàtte sa bopp ngir jaam ñi jëriñ te la nga bëgg lépp am nga ko kon nag ba mu amee ngërëm di mën a joxe ngërëm lii mu ci teg kon kenn xamul fu mu yem li ko ci yàlla fayee mënoo xam fu mu yem. sëñ Abibou Mbaye benn ji génn na jërëjëf Mbaye jërëjëf ci xam-xam beeg lépp sëñ Abibou de wër nga àddina àll bi nga romb ndax mës nga koo romb est-ce que fii logique na nga war fi indi nit pour bëgg ci moom noflaay. Mbaye sëñ Mamor am na dëkk yu bëri yoo xam ne dem naa leen ci àddina wax dëgg yàlla sant yàlla bu baax a baax dem naa Guinée équatoriale fa laa gisee garab yoo xam ne xëy na tollu neen nii ndax garab yooyu dafa mel dañuy concurrence pour mën a gën a màgg waaye lu mel nii wax dëgg yàlla mosuma gis ndax près de 1000 kilomètres nga jël fi doomu aadama doomu jàmbur taxale ko waa këram yóbbu ko rek ne da nga koy dem pour sànki ko loolu moom lu metti la lu doy waar la sànq ak sëñ Basiru moom sëñ Muntaxa Mbàkke dafa ne wax dëgg yàlla tubaab bi dañu soxor rek waaye 2 kilomètres rek doyoon na ci ndax fii àll bi dafa surux ba pare dafa profond ndax gis nga ndox mi chute bi gis nga mala yi fii wax dëgg yàlla nit mënu fi nekk ñaari fan waaye li ma xam rek mooy xam naa ne ñi ko def daal ñu soxor leen te soxor moom amul njëriñ ndax yàlla day fay yàlla fay na sëñ Tuubaa te fayul na ko ndax gis nga fañ ko doon jëmee nii mooy Mayomba kilifa yi ñëw neen indi caabi Mayomba teg ko ci loxo sëtam loolu rek da di ndam da di victoire bu rëy boo xam ne kenn xamul mu toll moo tax àddina nuy nit di def rek man gëm naa ne na nga def lu baax def lu am solo mais nag sëñ bi sonn na sëñ bi daj na dëgg-dëgg su ma ko xalaatee sama xol day dëgër metti na lii ko dal yéene ma ko sax sama noonu moo tax maa ngi woo sénégalais yëpp sénégalais yi fu ñu mënti nekk neen fexe ba caravane bi ñu xool ko essayé ko pour gën a xam sëñ Tuubaa. dinaa ko jëlaat xam naa ñu ngi dugg ci oto yi waaye sëñ Amadou Touba Niane di jàmbaar di borom xam-xam génn fii nga xamante ne ci école yi gën a mag ci Sénégal ndax école yi bi ko fi tubaab yi sos am na luñ bëggoon sëñ Amadou tey lan nga yëg. li ma yëg neexut a décrire dafay mel ni day partagé wu ci diggante xol bu fees li ma yëg dama wax ni neexul a décrire ndax dafa mel ni day partagé wu ci diggante xol bu fees dell ak ay laaj yoo xam ne caravane bi lu muy gën di dox waxtaan ak mbokku taalibe yi ci biir caravane bi mu may gën a gindi ci laaj yooyee waaye am na ci yooyu dee su ko mën a tontu mukk am na ci yooyu da ngay delluwaat ca mbindum boppam lu mel ni jasaawu shakuran atu fi jawaabi Abdou Latif am na ci yooyu da ngay delluwaat ci ñi nga xam ne daa neen taataan ci moom wala di taataan ña taataan ci moom te jàmbaar ji ci gën a ràññeeku muy sëñ Moussa Ka am na ci yooyu da nga koy foraat ci livre yi waaye dara du expérience boo xam ne yow yaay doxal sa bopp gisal sa bopp donc mani dafa am lu lay traversé xol bu mel noonu waaye ndam la ca topp mooy dalasal sam xel nga xam ni sëriñ bi dafa nekkoon ci diggante boo xam ne c'était partagé entre le monde intelligible bi nga xam ne ñun ci la ñu ne di gisante di laalante di xoolante di tàppante kenn ku ci ne bu waxee sa morom dégg la kenn ku ne bu jëfee nga mën a évaluer nga mën ko évaluer ak nag le monde inintelligible bi nga xam ni moom moo ko waxal boppam sosaluñ ko dane assiru maal abrari xiina assiru maa ngi dox ànd ak gaa yooyee nga xam ne dañoo daj ngërëmal yàlla ba noppi ca waxtu woowu may dox te du ñenn ñu dul waa ahlu badrin te fii nii borom xam-xam yëpp wax na ni li fi tase ci yeneen xeet yoo xam ne du ñu ay doomu aadama lu weesu li nga xam ne xam nañ ko ci ay jinneek ay nooxóor ak ay seytaaneek ay yu bari fii condensé la kon creusé la boo xam ne xeetu doomu aadama xeetu être
créature yëpp dañ fee dajeendoo ñu yónni ko fi waaye sëriñ bi man maa ngi laaj ku ko fi doon toggal maa ngi laaj lu mu doon jëfandikoo xanaa sax buñ ma neen ndox ma muy naan dama naan xaj na mën na am lac bi mu ngi fi woon wala ndox wala océan bi mu ngi fi woon ci wàllu naan waaye ba tey du eau potable ana lu mu doon jëfandikoo ana ko ko doon fóotal ana ko ko doon jàppale bagaasam waaye jaala nii asna xadim la li man lahu fadlun yadoom wa saana nii fii xidami nag mooy wane ni kon yàlla moo ñoŋal la mu yor ba tey mu mën a jàng wakaana xaqan nga mën a jàng xeesul labraar kee mën a jàng matlabul fawzeyni kee mën a jàng muqaddimatul amda yooyu yëpp nga xam ne dañ koy limandoo buñ ko tasaaree ci suñuy njabooti ki génération kenn du ko jeexal karamati xattu ya di tey jii voyage bépp effervescence intellectuelle bu ma nekkee mooy di laaj وسالك نار الخل لي بر ما ينبع